am na lu toll ci ñaari téeméeri nit yu fa jóge 200 benn kër bi rek benn kër bi dugg naa ci kër goo xamante ni kër googu rek fukki nit ak juróom jóge nañ fa. Pour avoir de la pâte dentifrice le gars il va à la boutique il paye 10 francs 15 francs ñu yekkal ko ci kuddu. mu détaillé ko mu dem brosser wu le lendemain il revient. kii pâte dentifrice léegi boutiquier bi dafa seetlu ci koñ bi gis ne kenn mënatu ko jënd pâte bi mu jël ay mbuus soo ñëwee 100 francs fukki dërëm mu pàccalal la takk ko jaay la foofu la réew mi toll. yàlla buñ fa yegg ñun Sénégal. foofu la réew mi egg nañ fa. ci Sénégal ñoo ngi ci Sénégal loolu mooy la réalité que nous vivons. am na koo xamante ni dafa ànd ak moroomam ci désert bi nee na ñuy dox ci désert bi nee na dem nañ ba seen approvisionnement xarit bi mu àndaloon moo koy nettali nee na dem nañ ba seen approvisionnement jeex nee na xarit bi ne ko deseetuma ndox bi yëpp jeex na mu ne ko kon sawal ma naan ko mu saw mu naan ko. ñun bés bu ñuy déclarer candidature daf ñuy wóor ne bu ñu bokkee dañuy gagné. déedéet kay. waaw ni ñu wóoree woon ne bi ñuy bokk ci législative bi dinañ dem assemblée nationale. su ñuy bokk ci élection yi dañuy gagné. man Pape Djibril de façon personnelle pour man day tiit di fen rek en fait parce que parce que tey gis nañ ne dans beaucoup de régions du Sénégal ay bus gratuits la ñu taxawal daal di ne dimbali leen ñu ngir yàlla ngeen dugg ñëw pour ñu dem feesal Dakar Arena amul sens xam nga sax. parparloo googu mooy yóbbu ay nit keroog ma dégg leen ñuy wax naan ñun Ousmane la ñuy topp ndax joolaa lañ ñun Ousmane la ñuy topp ndax joolaa lañ. man Pape Djibril de façon personnelle pour man day tiit di fen rek en fait parce que loolu moo taxoon bi président ne day wax ñu bëri tiitoon ne day reporter les élections parce que tey ñi xam dara yëpp xam nañ ne sondage yi. Bon, les sondages ne sont que des sondages. Même s'il y a une forte probabilité boo xamante ni mën nañ ko vérifier wax na ne dañuy perte élection yi le pouvoir day perte élection yi. dafa am ay sondage yu génn. am na ay sondage bien sûr. yéen cabinet ñoo ko def. xam nga sondage nag dañ koy tere sunu loi da koy tere loolu moo tax. mais Pape man Pape Djibril de façon personnelle pour man day tiit di fen rek en fait parce que mooy tey Abdoulaye sunu géej gi tey li ci tëdd ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll bërki démb laa jógee Bargny ma leen di nuyu bu baax dem naa ci kër goo xamante ni moom mooy Wadeen am na lu toll ci ñaari téeméeri nit yu fa jóge 200 benn kër bi rek benn kër bi dugg naa ci kër goo xamante ni kër googu rek fukki nit ak juróom jóge nañ fa fukki nit ak juróom ba fi mu ne. man Pape Djibril de façon personnelle pour man day tiit di fen rek en fait parce que mu fekk ji ci biroom ñuus ko ba muy xool benn place ñu bàyyi ko mu dem. Les gens que j'ai rencontrés xam nga yow daje woo ak ñoom man maa daje ak ñoom les gens que j'ai rencontrés c'est des dignes pères de famille ay njaboot lañ yor am na ci keroog koo xamante ni bi ñuy ñëw nee na benn kenn ci ñoom ñoo ngi césarienne jabaram fii ci hôpital bu Fass Mbao iPhone 6 bi mu yor neen daf koy jaay pour mën a taxawu soxna. man Pape Djibril de façon personnelle pour man day tiit di fen rek en fait parce que Pour avoir de la pâte dentifrice le gars il va à la boutique il paye 10 francs 15 francs ñu yekkal ko ci kuddu. mu détaillé ko mu dem brosser wu le lendemain il revient. Celui-là comment il peut rentrer et payer 10 000 francs il n'a même pas de quoi acheter le pain le matin. C'est-à-dire que loo gis ci àddina c'est il faut faire la balance. Nous sommes un pays très pauvre. très très. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di liker di partager yéen a ma gën a xam sama gars yi man di wax dëgg fa la man gaw ma Pape Djibril Fall quoi li nga xam ne loolu la wax ci pat bi ak pa bi nga xam ne moom mujjee wax billaay gaw ma ko sama gars yi kooku moo sa gis rek ci commentaire yi wax ma ko quoi foo xam ne dañuy détailler pat da ngay dem yóbbu 100 francs wala 50 francs ñu jaay la njëgu 50 francs pat jaay la ko ci mbuus nga dem Pape Djibril Fall wax na ko
paa bi nii ñëw confirmé waat ko sama gars yi loolu am na si dëkk bi est-ce que barki yàlla la wax de fii du ma fi gis koo xam ne nee na ma mos na gis loolu man moom wedduwuma ko mais gisuma ko mosuma gis ko gis te yaakaaruma ne am na tamit gaw ma ko quoi mais wedduwuma ko tamit newuma du dëgg mais man gaw ma ko am naa droit boobu noonu Pape Djibril Fall nag comme ni ko Tahirou Sarr waxee woon rek moom day tiit di mooy loolu mais ca Pape Djibril Fall fu muy jëlee affaire yi laa xamul quoi moom fu muy jëlee inspiration bi laa xamul lu nekk moom ko fiy wax loo xam ne nit mosul xalaat ne lii mën na nekk Pape Djibril Fall mooy taxaw wax ko quoi non Pape Djibril moo ko sama gars yi est-ce que déglu ngeen vidéo bi Pape Djibril Fall daal compilation laa leen indiloon tey li nga xam ne waxoon na ko fii depuis jàkkaarloo ak ñu duggee si politique bi affaire yooyu noonu yenn saa yi mu wax loo xam ne non dëkk bi metti na de moom mais mettiwaay bi moom eggagul foofu moom wax dëgg fa yàlla eggagul foofu de sama gars yi ku ko mos a gis rek wax ma ko ak ku gëm li nga xam ne Pape Djibril Fall moo ngi koy wax ma ko quoi ci commentaire yi fii nag waxuñu parloo quoi waxuñu ngir ni ñu far Pastef wala koo xam ne daa far ak Pape Djibril Fall même boo faree ak Pape Djibril Fall xam nga ne li mu wax nii yéenewul maanaa quoi dafa yéenewul maanaa sax sama gars yi tamit ñoo xamante dëgg man moom loolu moo ma ci gën a jaaxal quoi pat bi même yeneen yi sax garaawul quoi mais Tahirou Sarr moo bon ci Pape Djibril Fall moo baax ci moom sax laay wax nee na moom day tiit di def noonu rek paa bi tamit mooy jàppale Pape Djibril Fall maa ngi gis nag fi ma jëloo vidéo paa bi gaan bi dafa indi photo Pape Djibril Fall ci kanam defal ko flèche bu verte boobu noonu comme si paa bi daa ñëw di confirmer li Pape Djibril Fall waxoon waaw waa ji nee na Pape Djibril Fall wax na dëgg li mu wax dëgg moo tax paa bi ñëw di ko confirmer waat gaan bi loolu la def mu ne Pape Djibril Fall moo wax dëgg quoi loolu am na mais man de wedduwuma ko mais mosuma koo gis mosuma gis ku koo gis tamit te xam naa ne booy wër fii ba suba doo gis ku mos a gis kuy jaay pat détail loolu moom gëwma ko yaakaaruma tamit ne yéen gëm ngeen ko tamit noonu la fa demee sama gars yi damay wax ci président Bassirou Diomaye Faye bi mu demee Gabon est-ce que yéen a ngi xool vidéo yi gars yi naan est-ce que waa Gabon duñ nangu suñ président bi quoi mais tiitoon naa si de gars yi téye ko foofu noonu ndax ndekkee gars yi li ñuy bëgg Ousmane Sonko fii nii ak Diomaye bitim réew lañ ko gën a bëgg quoi xam nga da ngay dëkk ak nit doo xam valeur am quoi da ngay dëkk ak nit doo ko xam mais ñi nga xam ne ñoo tollu fële di gis yow li nga am dañ lay ñee buñ sañoon am li yow li nga am quoi gis nga niñ ko teertoo Gabon démb ñëpp di yuuxu ñëpp di non dëkku Afrique yi ñu ci bëri buñ sañoon am Ousmane Sonko comme président seen dëkk wala Bassirou Diomaye Faye xanaa kay ñun ñu woyee di ñii nii ñoo toog fii nii rek di saboter suñuy président yi di saboter suñ premier ministre mais beneen réew bu mënoon changer suñ président bi jël ko jox ñu suñ seen président ñoom non danañ ko def de wala beneen réew changer seen président jël Ousmane Sonko jox ñu boobu noonu danañ ko def ñun ñoo xamul li ñu am rek mais ñeneen ñi nga xam ne sori nañu ñoom xam nañ li ñu am quoi ñun mais ñun ñoo yor ay jikko yoo xam ne kenn mënul comprendre da ngay bëgg nit topp ko di xeex topp ko ba mu xeex ba mu am ndam nga wëlbatiku di ko xeexaat quoi loolu moo am Sénégal quoi loolu moo am Sénégal yàgg nañ jàppale am na ñoo xam ne ñu bëri yàgg nañ jàppale Ousmane Sonko di ko xeexal suba ngoon ba Ousmane Sonko instant bii nii ñoom ñu jël réew mi quoi ñooñ noonu doon jàppale Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu wëlbatiku di leen xeex quoi loolu mooy jikko sénégalais comme li waa ji doon wax rek nee na sénégalais yi boo leen dugaloon ci cin di leen baxal ñoom ñëpp jarul ëpp quoi jarul ëpp te kenn du génn ku bëgg a génn sa morom day xëccaat nga dugg ku bëgg a génn sa morom xëcc nga duggaat jarul ëpp cin li quoi ndax kenn du génn noonu la fa demee sénégalais yi ci boppam am na ñoo xam ne dañoo soxor quoi bëgguñu boo nekkagul dara boo amagul dara dañ lay jàppee seen bopp quoi dañ lay fonk jàppal comme si ñoom dañ laa bëgg quoi mais boo demee ba di leen raw ndànk-ndànk boobu ngay xam jikkoy Sénégal dëgg dañuy génne seen jikko yi nga xam ne mooy loolu mais suñu njiit yi daan ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm waaw seen liggéey bi ñuy liggéey sant bi nii moom am na solo trop gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars ba ci beneen vidéo